ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. bismillahi barke borom Tuubaa. bismillahi rahmaani rahiim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. assalaamu aleykum mbokk yi teewlu fii ci DK TV mbokk taalibe Abdoulaye Seye doo nga xasida yi moo leen di siyaaraat fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafilay bis bi. mu mel ne mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor ñu toll ci guddig ñaar fukkeel ak juróom-ñaar mbokk yi guddig ñaar fukkeel ak juróom-ñaar ku ci julli fukki rakka ak ñaar rakka xam ne mu jàng sa Faatiha kitaab benn suuratul qadri fukki yoon mu ne ko def loolu des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu bisi adduna yëpp te bu dekkee ca mbooloom yonante ya lañu koy boole. kon loolu mooy li nga xam ne mooy julli gi ak ngëneel li tàggatoo ngeen foofu beneen yoon. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.